ndaw góor ak jigéen xam nga wax boo koy wax te xam ko te fekki ko day neex Mbaye Niang damay sawar a wax ci moom ndax lu dugg maa ko ci dugal man damay wax ci fi ma féete muy jumaa ji man ci jumaa ji laa féete Mbaye Niang mii ba mu duggee ci politique bi fii ma toog di ko wax yow lu baax rek la fiy def dafa am ñuy wax naan yóbbu na ñun ñoo doon ànd di ko yóbbu Thiès Mbaye Niang mii kum fi fajul bëriwul bien vrai que ak ni mu mel am kum fi fajul bëriwul lu ko teree am dara yëpp baax moo ko teree def ku baax a ngi nii ku mën a ànd ak ñëpp nag li may wax dama koo xam moo ànd ak sama soxna ma ànd ak soxnaam waaw moo ñëw fokkal ci sama soxna ma ñëw fokkal ci soxnaam kon yàgg na Mbaye ñoo ngi lay gërëm di la ñaanal yàlla wér ak wér la su ma juumul keroog fi nga bëgg a jëm ba nga fa bëgg laataa jëm ñoo nga waxtaan ak man Omar yàgg ñoo xamante ñun 76 lañ xamante 76 ba léegi lañ xamante ma tuddee rakkam doom ku mu bokkal benn baay muy Mbaye yaayam a nga ne la taxaw ñu def plus de 35 ans ci àll bi maa ngi Mbaye si kon xamante ne kër Omar si amul ku ma fa xamul amul ku ma fa xamul man Demba Sow xam ne li ma koy wax lu wér nga wax kay ñu yàgg lool kon Mbaye fi nga teg sa tànk foofu la ki nga àndal moom nga war a àndal gis nga Omar si naa la ci wax lu tuutiwul ku baax la man dama koo xam ku baax la te nit koo xamante ni diine rek ko ñor suñu jumaa ji keroog bañ ko waxee Demba Sow mii du ma bàyyi ma fet 500000 la jox ñaar Fall ñaar muy Demba Fall xam nga Demba Sow tolluwaat nañ foofa nag jumaa ji dañ koo daane te yaakaaruñ ci lu mooy jaamu yàlla yi kon lu mel nii su amee war naa ci yëkkati kaddu magi jumaa ji boo demee ne ko Omar ne ko ñun waa jumaay ginnaaw raay gii yaakaar nañu yàlla yaakaar ko ci na ci dugal loxo ndax dénkaane la rek da koy dénkaane yàlla la koy dénk te bu demee yàlla dina ko waaw na dugg ci noppam Alaaji Baara wax nañ leen ko Adja Nafi wax nañ leen ko moom moo ma xamul mais dem naa këram ba tey ànd ak Omar dëgg la moom na Adja Nafi mu ngoog kon donc ñu ngi ñaanal itam sama xarit benn bakkan boo xam ne Omar rek la daan àndal mu wàcc liggéey muy ci Diop Maguette Diop muy ku baaxoon ci man koo xamante ne ku fonkoon Omar la yal na ko yàlla xaaree ak jàmm Mbaye Niang mii ngeen gis nii yàlla dafa def man nekkuma woon ci koñ bi 90 laa fi 86 laa jënd kër fii 86 ak léegi du 40 ans 36 ans yëpp fii laa ko dëkk kon donc am na lu ma fi xam jumaa ji biñ ñu ko joxee ñuy war cee liggéey ba ñuy copte man maa copte Mbaye Niang te nekk xalaat bi liggéey jumaa ji ci man bii la jóge maa ko def ma xalaat bi ko raaxat ci man bii la jóge association mbokkoo bi nga xam ne maak Mbaye Niang ñoo ci bokk ci man mii la jóge Wolof Njaay dafa wax ne nit ki bu mënta jëriñ loo télé na nga jëriñ koñ ba nga dëkk wala nga jëriñ sa bopp ñun ci loolu la ñuy góorgóorlu te lépp lu ma dugg bu ma ca xëyee Mbaye fekk ma ca ngoon moo tax keroog bi ma woowee demal ko jarul nga di ma woo commune Mbour sañ nañ koy woote may wooteel keneen ku muy umati loolu mënta ne loolu mënta ne ndax Omar Sy yaa Astu Jeng yàlla ko yàlla xaaree aljanna ni mu defoon Omar Sy la ma defoon wallahi aljim ñoo dëkkoon benn koñ kon Omar da lu ñu def lu mooy di ko ñaanal yàlla li mu bëgg yal na ko yàlla jàppale man nag ku ma jox cër la sama aqulaay taala ma tax ku ma jox cër la Demba Sow mi xam na ci dara fu ne daje nañ fa kon donc du ñu def lu mooy di ko ñaanal yàlla di leen ñaanal yàlla lii ngeen di natt yàlla ci barke toog koñ bii nag Demba Sow ñun Mbaye Niang la ñuy déglu bu dee daa ñun ñu ne kukk bu ne daa weex ñu ne tàll
wallaay asi mbay jaar na fi ci feebar loo xamante ne bu doon ñeneen caalit nañ bu yàgg mbay day jóg di koyon koy nga di ko yërëm mbay wan la ne la man lii yëgaluma ko sama yaram ku am jom la waaye nag yàlla da koo boole ku baax koo xam ne ku am xam-xam la ku mun politique ku am xam-xam muy Amara Niang di ko baax di sama xarit nag waaw moom nag moom mi moo Ousseynou ñoo bokk bu jëm ku yëbu seetal Amara moom te fii moom Amara la ko gën a xam bi ñu defee bés du ñàkk yow mii xam nga mu baax ma ramasser leen fii kon bi yóbbu leen ko te boobu maa ngi bay ña bokk may yendoo roñ defal leen fii ñu gane fi lu dul jeex kon mbay ñaa fi nga teg sa tànk foofu la bu ko tegi góorgóorlul waa quartier jëpp ngi sa gannaaw parce que dafoo fi lu ñaaw ñun loo ko fekkee kenn nit liwuñu wax woo ne acca rek ñu ne ayca ñu ngi nuyu suñu mag di suñu kilifa di suñu doyen ñu Moussa Kane koo xam ne woote koo xam ne taxaw nga political Demba Diop taxaw dafa téye Mbaye Niang ak ñaari loxo gis nga borom gaawaan ni mu defoon Mbaye Niang borom gaawaan mooy borom këru soxna sàmm mi noonu la ko kii bàcc def kon bàcc ñu ngi lay gërëm ak Ibou Ndiaye di gërëm ñëpp mboolem ñi fi teew bu soo yéen ñëpp xañ Senghor bàyyi wuñ kenn dafay am koo xam ne foog ñu beral ko sant Mbaye Niang wax na ko wallahi azim mooy jigéen ji gën ci jigéen ñi muy yaa fay jabaate yaa fay jabaate mii bu baax la mbay sonn na coono boo xamante ni doo ko xam ci kan mu yaa fay jabaate bu doon keneen la mu caali waaye mbay caalitu wala mu dem ci ko waaw wala mu dem moo tax yaa fay ñu ngi lay gërëm ngërëm loo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem yàlla yàlla sàmm la sàmm sa njaboot ñun ku defal mbay rek ñun nga defal waaw kon ñu ngi lay gërëm di sant mbay waxoon naa leen ne li ma bëgg a wax daa bëri ba ci seen cameraman bi gumbala mii ñu ngi koy gërëm moom itam di ko sant ajaa na fi la sëñ Modou Moustapha la sëñ Touba waxoon sëñ Modou Moustapha lañ leen di wax ba muy dem ba war ca kaw fas ba dafa téem suñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha ne dénk naa leen yàlla waaye dénk nañ leen yàlla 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 yàggal ànd bi yàlla yàlla barkeel ànd bi yàlla yàlla sàmm leen àdduna nii la demee politique mënta ñàkk mënta am ñàkk ci réew yonent bi sax daan politique di dugal nit ci diine réew mi boo fa demee aaya ya nga xam ne mooy tax nit ñi dugg ci diine nga jàng aaya yooyu aaya ya tax nit ñi defar ci jàkka nga jàng aaya yooyu loolu mooy politique u l'islam mais politique àdduna parce que bu amul réew mi du jàkk kon kenn ku ne day xëy jam sa morom paaka kon lii ngeen di def nii yàlla bu leen ci gis seen bopp yàlla yàlla jàppale leen ci sëñ Baara xam nga lu ma la fonk xam nga ko ajjuma bu jot ñooy daj ci jumaa ji nit ku baax ajjuma bu jot ñu daje ci jumaa ji ni yow aw ñàkkam nag maa ko fekke kay loolu xam nga maanaam ànd bu yàlla tax Moustapha Dabo moo ko doon wax ànd bu yàlla taxee nii lay demee bu ñu gisee bu ñu gisee day mel ni tey la ay nit bu ñu àndee 40 ans di kaf déree jàmm fa xew te ñun ñi ñëpp ànd nañ plus de 40 ans kon yàlla yàlla yàggal ànd bi yàlla yàlla barkeel ànd bi wax ji bëri na waaye kontaan dong la mbay bu wootee dañ ko war a wuy si ndax moo ni toll ku demee ni tama ñu tëgg la ñaari boor te mbay daa demee ni tama ma wax leen lu mu fi def barki démb te tëj nag dafa am benn waay bu ñëw fekk moom ñu ne ci teen forage te jumaa ji ma ne ko Assane ñu kaay xool suñu jumaa ji dañ koo daana te dañu néew doole mu daal di ñëw ñu ànd mu ne ma Paa Diouf lii daa ko wax sama waa ji mu dugal ci loxo ma ne ko gis nga ko dañ ñu ngi nii de amuñu forage amuñu dara mu ne ma danaa ko wax mu may leen forage ma ne ko déet waay mu ne ma danaa ko wax ma defi caaxaan Assane def dëgg ca ngoon nga mu woo ma ne waa ji ne na ñu ñëw gas forage ma wax ko waa jumaa ji ne d'accord nañ ñu ñëw gas forage bi defal ñu forage boo xam ne ndox mi du jeex moom la ñuy liggéey ni jumaa ji dootuñ fay dara loolu Assane Kandji ak Mamour Kandji ko def moo tax fu ma dem wax ko fa léegi Mbaye Niang fekk ma fa ne ma moom kat dafa amoon nguuta da koo waxoon ne ko dafa am benn dëkk boo xamante ne sëñ Mansour Bari dafaa dem tuubal fa 399 personnes
te ñooñu amuñu ndox ma ne ko def lu baax day nañ wax rek yàlla mooy kii Assane ñëw ma wax ko mu ne ma Mamour de daa waxoon daa bëgg a saraxel bàyyam ab teen ab forage te ngaa bàyyi ko ma wax ko ba xam ca ngoon gi mu wàcc ma ne ma Mamour ne ma nañ fa dem te xam nga dëkk ba fan la ne bala buggu moo taal otoom ñëw jël ma man ak nguuda ñang ñu dem bala buggu ñu dem waxtaan ak waa dëkk ba kontaan jaraaf baak ñëpp ñu dem gasal leen forage su 70 mètres ndox maa ngi ñetti forage lañ leen ñu jël ma ne leen nag lenn rek ngeen may ñu def fa tableau boo xam te ne forage su Ablaye Kandji lañ koy tudd ndax saraxu bàyyam la ko def tableau baa nga fa te loolu ci loxo bii la jóge ndax bu ñëwutoon wax ma ko du ma ko wax kële kon mbay yàgg naa def lu baax lu yàgg def lu baax nag yàlla moo lay fay yàlla fayal bi nag yàlla moo ñoo ngi lay jox parole ndax li may wax ñi ko fekke woon ñu ngi fi lii waxtaan naa ci ak mbay mii mu ne ma nanu ko def sa kër ma ne ko déedéet nit ki mën ta këppoo ñaari kaskat baare mi wax na ma ko ni ma nanu ko def sa kër ma ne ko déedéet nanu ko def sa kër kere bi ñu daanoo parti socialiste daanu man maa ni sama carte du ma liggéeyal ku ma xamul man ji bi maa bindoo noonu maa mbay mii daa nanu daje fii ak Adja Bélé dale defaat ak Boubacar Sané sax booba bokkuñu fu ñu ànd mais man li ma gëm laa gëm te lu ma wax dinaa ko def bu soobee yàlla fii ak Bakel bi maa dem si yàlla Dampal ñoo ànd ba kër Umar si. moo tabax jumaa ji moo koy tabaxaat. ba kër Umar si ma ni ko Umar dañuy ànd ak yow sans condition. Umar ni ma ni ko sans condition la ñuy ànd ak yow mu ni ma pour lan ma ni ko pour kaddu yi nga waxal fàllu si la ci Macky Sall. Umar dafa fab fàllu def ko rakk def ko doom. Pape Thiaw ñëw fekk ko ñun ñëpp ñu fekk ko ma ne ko loolu laay àndee ak yow sans condition te dinaa ànd ak te Papa ñaa xam na ko si ndem si yàlla seexu ma fa ne woon xam na ko sama xaritu bopp muy Magay Seck ñun ñoo fa nekkoon ñoo àndoon ñu lépp ñëw man leen en tant que nag parti socialiste gisuma leaderam bu tax mu may dem maa ngi ci ginnaaw Umar Si te bu indee te bu indee leader bu ma xamul du ma ko wateel Umar laay wateel man du ma ànd ak ku ma xamul ndax damay soxla man du ma soxla sama leader di ko woote du ma ko jot muy benn wala du ma la jot soxla la du ma la gis déedéet ma bàyyi la ànd ak sama bopp wala ma ànd ak yàlla man ku ma soxla lu ma nekk dañ cay nekk ma ànd ci ak yow waaw loo xamante ni soxla naa ko du ma la gis ki may gis bu dee bant sax bant boobu lay àndal looloo tax ma gëm Umar Si ànd ak moom te Umar Si danoo yàgg depuis bàyyi maa liggéey dem ci yàlla si di yor magam di kii Fatim Si di ko yor ba xale yi di ñëw foofa faale si di fa liggéey kii mbay kii Pape Fall ñaa di fa liggéey karo bu may jël yóbbu sama sànce foofu laa ko jël booba yàgg te taxul ma ànd ak Umar mu wax ma ne ko Umar xes naa ni waaw ji waaw la te du ma ni waaw tey ngoon ma ni déet mais bés bu jotee rek ñu ànd ba may dem këram woowuma jël siwuma maa dem bi muy ñëw sama kër yi daf ma ni maa ngi ñëw sa kër ñëw sama kër jóge fa ñëw kër kii ba léegi nag la newoon ci man moo nekk ci man sensé wu macha allah du ma ànd ak ku ma xamul jërëjëf waaw ma kii Mor Baara jërëjëf jërëjëf responsable nga te xëccoowoo dara te lékkoo dara bàyyi ndax man du ma waxal kenn lu ma gisul te déedéet man ji bi gëm naa sama bopp ni du ma waxal kenn lu nekku te lu ma la ni maa ko wax fii bu subaa nee ma yaa ko wax bu ma ñëwee la ma wax laay def Mbuur bare woon na ni fii ñu taxaw école ba man leen ñii école bi wax yëpp li ñu wax newu ci la Modou Gueye mu ni ma ni ko ñii kenn wateelu la te maa dugg ci urne bi gis ñi la ñëwoon reet sa kër naan sa boisson woteeluñ la te ndëgal ba ngoon continuer ni ko man nag li ma gëm mooy Umar laay sànni sama carte jusqu'à bout du ma woteel ku ma xamul wasalaamaaleykum wa rahmatulah. ñëpp kenn dofu ci te ñëpp ku ne yéene sa morom jàmm dafa am sama benn xale bu jànge France def fa nangami at ñëw nekk juriste di docteur bu baax ñu ne ko Fatick la ñaari poste FM Fatick wala Tivaouane mu ne moom de bu sañoon Tivaouane lay dem ñu ne ko Fatick nga jëm mu ñëw wax ma ko ma ne ko mbiri Tivaouane nag daa am borom fii ci suñ koñ bi Jibi Seck mën sóora ko moom
ma ñëw ne Jibi leeral ko yëf yi te xale bi docteur Niass la fii ma toog di ko waxee yow mu nga Atlanta Georgia Amérique ma ne ko Jibi kii de sama doom dama ko considéré comme sama doom te ñaari poste am benn bi Fatick la benn bi Tivaouane te moom ne Tivaouane ak gënal mu ne ma nañ dem Tivaouane ma ne ko nañ dem mu woo Pape Diop Mansour man ak moom ak Pape Diop ak xale bi xëyee Kaolack ñëw fii jël bi ñu ànd dem ci sëñ Cheikh Tidiane ñëw toog waxtaan ak moom mu ñëw jox Jibi loxo jox Jibi Seck Mansour daal di tudd Pape Diop Mansour egsi ci man ne ko Badara Mansour waaw mu daal di reetee ma ñaari loxo ba ñuy ñibbi Mansour ñang laa tàggatool bi ñu duggee ci oto bi ñibbi si gis nga fi ñuy peesee oto yi boo génnee Thiès balaa nga egsi Sindia fi ñuy peesee oto yi ci doodaan boobu bi ñu egsee ci bascule bi doodaanu bascule bi ngóor si wàccee la téléphone bi ne cër mu xool daan ministère am affecté na ma Tivaouane loolu Jibi bi ko def waaw loolu ëppees na koo ñàkk wax ku la defal lu baax Jibi mi ko def te maa ngi koy wax ne naa leen jumaa ji moo ko tabaxoon jumaa ji Jibee koy defaraat maanaam ñun ñàkkuñu ay ressources ñu baax la ñu am te yàlla dug na déggoo nañ ñooy daje ci jumaa ji baara xam na ci dara kon Demba ñu ngi leen di jaar yéen ñëpp di leen ñaanal ay xale yi te ku nekk xam na ne doom bu dee sax baay mooy cosaan la waaye yaay mooy nàmpal mooy am doom mooy yar te bu yaruloon xale yi ci jikko ju rafet du fi dégg yaayi xale yi magul nag ci koñ bi manu fi ëpp la fi waaye yaram ak tegginam ak disponibilité am moo tax xale yëpp jox ko bopp muy soxna Sàmm te di leen balu àq te di leen baal àq man de wax ji moom lu mën a bari ndax mënewuma wax maa ngi ñaanal waa koñ bi maa ngi ñaanal waa bopp yi fi teew yépp yal na yàlla jàppale amiin maa ngi ñaanal ñépp ci barke borom Touba yal na lépp di jàmm daal lépp di xéewal man sama wax moom Mbaye Niang rek laay sant te di ko ñaanal ndax yàgg naa koy wax waa koñ bi bu ñu waxee man leen Mbaye Niang day bu ñépp meloon ni moom kon suñu koñ bii kon de suñu koñ bi dina mel noo xam ne ndax Mbaye lu mu gis lu baax rek yéene na ko waa koñ bi lépp lu mu romb muy lu baax Mbaye Niang yéene na ko waa koñ bi Mbaye Niang andi leen nanu fi loo xam ni nun ñépp bu nu ko bokkan defar kon ba nëga ni noo ngeeg moom xam naa xale yi nag moom ñoo mënewul defar rek fii la nu bënnal foos boo nga xam ni ko am sam ndox di ko sotti ci bam nu ko defalee koñ bi set wicc benn kenn gisatul ndox buy taxawaalu waaye danoo mujj rek mu yàqu waaye du tee fu mu taxaw fu mu séen loo nga xam ni lu mën a baax ci koñ bi ma nga ca kon Mbaye Niang yaa xam li nga bëgg yal na la ko yàlla defal yaa ngi Mbaye Jaxate ak Bàcc Njaay de li ngeen taxawoo koñ bi yal na leen ni yàlla taxawoo yaa fay mii nag moom ma di ko beral di ko ñaanal ndax waxuma la ni mu fonke nit ñi waaye ni mu def Mbaye Niang mi ñépp jàkkaarloo ak moom rek képp ku mu doon rek yaa ngi ko ciy ñaanal yaa fay dematul yaa fay dikkatul yaa fay seetatul leen ndax taxaw rek ndax Mbaye Niang ba yàlla def tey yàlla def ci tan gi yal na mu gën a tane waaye yaa fay yaa xam li nga bëgg yal na la ko yàlla def ak kër ga foofu laa juddoo ñoom ñoo ma ngénte loolu am na kon tey bi ma ñëwee fii ci koñ bi fekk fi sama mag muy Mbaye Niang moo xam ne moo sama grand frère boo xam ne fii ci boori kër ci koñ bi nii di bu Mbaye depuis xale la ñu commencé ànd ak Mbaye Samb yal na ko yàlla yokki leer ma ñëw tuxu si fii nag te maa ngi fi bëgg a yàgg sama kër gi ba ma koy defar lépp ci loxo Baye Bat Njaay bi laa ko teg moo wut ma sama liggéey lépp ci loxoom laa ko teg ba tey muy sama kilifa sama buntu kër ndax nga ni si daaw ci koor gi ànd naa sama soxna ñetti yoon dem togg ji ndoxu Touba
ñeenteel bi lañ ma ko andil Touba ni ma wàcc na liggéey ñoom ñi ñoo ko taxaw Baye Bàcc Njaay ñii moo ma ko andil Njaareen ba ajjuma bii laa ko doon wàcceel kaamil muy at mu nekk sama kilifa ñu ànd boo xam ne ci macha allah ci commune ci wàllu Omar nag Demba Sow mi xam na ma bu wax man maay Pape Thiam di jëwriñ Sëñ Abdou Assis Fall fii Mbour Omar fii seq nañ lu baree bari ndax soxnaam su sant Fall Sëñ Abdou Assis Fall moo ñu boole woon Omar jaxasoo naa moom bu baax a baax Demba Sow mi xam na ci tam moom mi yónni na ay xale war naa man ay 3 mois te que Sëñ Assane Fall boo xam ne àllarba ba jot lu ma juróom fukki at fa la ñuy def daayira Omar moo ñu yónni ci yéen waa kër Sëñ Abdou Assis Fall nga xam ne nañ ñëw pour waxtaan ak yéen man ko ñun Omar lañu Sëñ Assis Fall tegoon ba tey duñ ko wor ñun loolu la ñu xam ñun Baye Fall lañu fu ñu joxoñ rek fu ñu sëñ bi joxoñ rek fa la ñu ne ndax Omar defal na ma loo xam ne fii màggal Touba diis la luyee jox ma ko ma yëpp ci ta ndongo yëpp ñëwti ci Touba mu ñëw Touba nekk ak Sëñ Abdou Assis Fall ma ànd ak moom boo xool laajoon dina la ko wax ma yóbbu ko ci soxna maam Marème Mbacke bu Sëñ Fall ñu toog mu nekk ak moom wax ak moom ba Kazu Rajab ba mu ñëwee bis boobu keroog Omar la ko tuddee kon Omar man xamante nañ bu baax ak Demba Sow ma ne Pape Fall Niang moom ngeen di wax depuis xale sama xarit benn bakkan la démb ba muy wàcc kaamil ajjuma bi pass sama kër ñu ngi fi toog kon ñu xamal ni Omar man loo tax mbay bi ba mu ñëwee lu tax ma naaje nii sax biig damaa fanaan ci jàng yi ba ñuy julli fajar laay soog a jóge fa ànd ak taawu Sëñ Abdou Assis Fall ñu ngi fii ñax-ñaxal fii la ma wàcce waaw ñun ma ñëw nga bu yàgg man kon nag fekk mbayee ma soxla xaw ma lu may doyee du ma mën a nelaw naa dem xaw ma woon sax réunion bi waaw nag yal nañu yàlla dimbali te jàppale ñu lu ñu dëgmal daal yal nañ ci yàlla may ndam ñoo xam ne daal man woo naa Demba Sow mi sama kër def naa ne ay 15 jours la war a mat nga ni ma Omar dafa tukki man la xale yi ñëwoon nañ daayira war na bëgg naa laa gis pour waxtaan ak yow waaye gis nga mbiru suñu borom ñoo xam ne suñu mag ji di mbay de fu mu jëm rek fa la ñu jëm ndax dañoo liggéey boo xam ne suñu koñ bi macha allah mu rafet lool boole ñëpp nekk benn muy kor yi muy tabaski ci buntu kër gi lañu andi suñu añ yëpp ñoom jaaga ngi nii ñun suñu buntu kër yëpp benn lañu amuñu xaj ak seen kon yow foo ñu jëmale bu dul Omar sax dañ fay jëm barke Cheikh Ibrahima Fall kon yàlla nañu yàlla doole yaa ngeen jëf waaye bala ñoo jox moo di jàll ci buso xanaa dinañ jox borom kër gi nag ana bàcc bay bàcc waaw bàcc mooy borom kër gi du loolu lañ wax kër kay boo ñëwee di wax ah li ñuy wax ñëpp dañ koy for yow fii yaa fi mën a wax lu ñëpp da teg seen lox ndax yaay borom kër gi kon dañ lay jox kàddu gi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ne ci sa tur ak ci sa sant di leen baalu ak di leen baal ak weeru koor yi ñu nekk lépp lu ci waay jàmm yal na ko sant am furandil yal na ko fekke na gën a diwen te kenn bañ a manqué lii nu fi dajale it di wàllu Omar Sy yal na ko ci yàlla may ndam may na ko ci ah li may wax nag di lu bari ñaari kàddu rek laay wax ci Mbaye Niang mii ak Yaafay Mbaye moom mënuñu koo fay Mbaye moom mënuñu koo fay ndax ah bañ dëkkee léegi li mu wax dëgg na ba ñuy tox si ci koñ bii ne yaay mu nga ca ngéejël yàlla keroog bañ faransee da ko ne bàcc mi dénk naa la ko wala ngaa def dara mbaa nga wax dara ñëwal ci bàcc lu mu la wax moom laa wax lu mu la tere moom laa la tere loolee booba ak léegi booba Cheikh Ndiaye mii juddoogul te Cheikh Ndiaye am na ren ñeent fukki at du caaxaan foofee ñu ko teganit musu koo teggi man nag maa mutut maa xamut maa amut waaye loolu lépp Mbaye teg na ko moo ko soxnaam jàpp ma duñ def dara ci kër gi te ñëwut ba ci man du wax ak kenn ci mbiri boppam te ñëwut ba ci man lu ma ko ca wax
li may gàtt ka tuut lépp xew ma ci len kon nag ma di leen xamal ne mbay ku joxe cër la bu ko nijaayam tegan fara aw wàcc ko maa ngi koy sant di leen ko biral ci kanam mbooloo mi di sant yaa fay mii li ngeen wax ci Mbaye Niang feebaram bii yaa fay moo xam li mu bëgg yàlla na ko yàlla may ndax Mbaye de tolloon na jamono yoo xam ne ku dul yaa fay doo nekk ak moom muy guddi muy bëccëg daaw mu fi jóg léeg-léeg mu ñëw ne ma kaay mu ñëw waaye kenn mës ta gis nga dugg ci kër gii Mbaye Niang sañse ci lenn say séeram day set lu mu bëgg la koy toggal toppatoo ba war lépp yaa fay ko doon def te mës ne mukk benn yoon kenn mës te dégg it muy jàmbat te am na yeneen jigéen bu man de mënatumaa dem fenn mënatumaa def nangam man de waaye kii ma yor ci kër gi ni ma la kale wala mu seet sax ne kii de amuñu njaboot kon nag li may sonn ci moom pertement lay doon ndax ëllëg bu fi jógee nii ki naan ak waaye loolu lépp yaa fay defu ko gëmmu tàlli ñareet di fóot di togg di paase di ko yëkkati fu mu mën a jëm ci hôpital noonu moo ma koy ànd maa ngi moom ak Mbaye Jaxate kon yaa fay moo xam ni mu bëgg moo ki bokk yàlla na ko yàlla may li ngeen wax it ci wàllu politique man xawma politique sëriñu naa li laa li Badara wax rek waaye Mbaye Niang moom fu mu aw guddi ak bëccëg fu mu dee daal yóbbaale mi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla addu wat jëm kaw waaye nag dafa mënul ñàkk ndax fu ñu waxee mag rek foog ñu tudde fa ndaw ñi ndax dama daan dégg ci yéen mag ñi ngeen ne jataayu ndaw kese war nañ ko xoolaat waaye jataay tey bu amee mag kese tamit amul ndaw war nañ ko xoolaat ndax jamono ji ñu toll nii yaakaar naa ni fi ñu bëgg a àgg soxla nañ xalaatu mag ñi waaye soxla nañ doolee ndaw ñi loolu moo tax ñu jël kàpp di gërëm sama papa Mbaye Niang di gërëm papa Bara Diop di gërëm tonton Demba bi sama kilifa ci wàllu politique di gërëm jibi bi nga xam ne ñoo bokk parti waaye ku wax yaay waaye ku wax baay di nga wax yaay ñu gërëm suñu yaay nag Diallo mi nga xam ne moo ñu njaboote may ànd ak doomam ñu nekk doomu jàmm gën ñoo fekk si ko ci kon boo waxee baay di nga wax yaay kon suma yaay ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax mbir mi nag ñun dañoo nekk ndaw yor benn mouvement bu ñuy wax mbuur moo ñu soxal te tonton Omar si mbuur daf ko soxal ki nga xam ne nag dafa yor mouvement boo xam ne mbuur moo ko soxal war na ànd ak ki nga xam ne mbuur moo ko soxal ñi fi toog ñii ñëpp nag samay kilifa doo nga fi toog parce que seeni doom ñoom lay àndal baakan man ak doom Seex kan dañuy ànd Paa Jibi Seck noonu Seex Njaay nii man doomu jàmm gën la kon su ma jógaatee di jàppale tonton Omar dugaat ci jàmm gën kon damaa def lu ma war lenn rek lañ leen di ñaan dafa am lu nga xamante nii ndaw moo ko mën am na loo xam ne mag moo ko moom li may faral di wax yéen mag ñi foog ngeen jiituñu ba pare jiital ñu dafa nekk ñaari baat yu xaw a dend te wute li tax ngeen war ñoo jiitu mooy ku la jiitu ci néeg bu la nam wax la fi ngay toogee bu ngeen ñu jiitalee tamit bu ñu naree wàcc yoon bi ngeen ñu ne déedéet du foofu fii la loolu moo tax ñu soxla ngeen jiituñu ba pare jiital ñu kon ñu ngi leen di sant di gërëm di leen gërëm bu baax a baax may gërëm Fallou mi nga xam ne nag donc moom laa àndal ci liggéey bi muy Fallou Sow di nekk koo xam ne kenn la ci man ñu bokk nekk ci jeunesse su parti lu jot yomb aussi mu ci liggéey bu am solo kon Fallou ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant di gërëm mboolem ko fi teew jërë ngeen jëf. moo ñu fi dajale tey muy tonton Mbaye li ñëpp wax rek mooy dëgg niñ ko témoigné ci moom mënuñu wax ci moom waaye di nuyu ku mag ku am solo ci ñun ku am taxawaay ci ñun ci quartier bi muy Pape Badara Diouf mi toog ñu koy nuyu di ko sant di ko gërëm dañuy wax ne lu ñuy njaaga mooy njaag Pape Bara maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax depuis ba ma ko xamee ba léegi changé wul tànn na fi mii dañoo bokk lu bari wax dëgg yàlla mu jiite jigéen ñi je me rappelle bi ñuy def coalition bi élection yi këram lañ doon togge togg yi mu jël alalam dooleem waa këram njabootam lépp sóob ci pour que lépp jàkk lépp ñoŋ rek taxawaay boobu moo taxoon teg ci doomam Fodé di sama xarit ñu daje ci wàllu sport xaritoo doon lépp mu doon sama xarit bu baax a baax
tonton Demba bii moom yaa xam naa yàgg nañ déggante mais ci toogaay ak yooyu miinante wuñ ci. ci jokkalante léeg-léeg tonton Omar wax ko mu woo ma keroog Moussa Diame moo ko wax ni ko noo def na nga woo Mor Diop. waaw mu woo ma ñu waxtaan ci téléphone lu yàgg. kon di ko jaajëfal. Pape Mor mii ñu ngi koy remercier bu baax. parce que doon na nit koo xam ni tous les combats yi nga xam ne mëne nañ ko jàmm gën pour quartier bi daf ci participer mi ngi ko doon rappelé sànq. tonton Djibi Mële aussi ñu ngi koy jaajëfal moom tamit il a participé à tous les combats de Baydëkk. biñ koy initié bi mu nekkee Baydëkk ni mu taxawee ba ni ñu ko lotissé. je pense que bokk na ci initiateurs yi nga xam tey lu ñu am moom ci la bokk. waaye ci remercier ñëpp ñu fi toog Pape Tamsir ñoom ak ñi ñoom Pape Bàccak ñii ñëpp toog ñii ñëpp ñu leen di jaajëfal di leen remercier Tane Yaa Fay ak Tane Khady Senghor ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier. di ñëw rek ci li nga xam ni moo ñu réunir muy lii jot ndaje mi toog parce que jotaay politique la et tubaab day wax ni la politique c'est l'art de bien gérer la cité. et bu ñuy wax l'art de bien gérer la cité bokk na ci jaamu yàlla. parce que cité nuñ ko defaree ba mu ñoŋ loolu jaamu yàlla da cee bokk. gis nga politique ay action la yoo xam nan lañ koy mënee nan lañ koy làqale nan koy doxale ba jumaa ji taxaw loolu daf ci bokk. nan lañ koy mënee nan la ñuy duggee nan la ñuy làqatee ba poste de santé bi taxaw da cee bokk. nan la ñuy mënee nan la ñuy làqatee ba robinet bi teen yeeg yëpp taxaw loolu politique da cee bokk. gis nga sa kër sax boo fa nekkee dafa am une manière de faire la politique boo xam ne moom ngay mënee. ba déggoog sa njaboot déggoog say soxna ba nga xam ne li nga bëgg ci kër gi fépp foo dem nga am un esprit tranquille ak xel mu dal ak leneen ak leneen. kon politique kenn baniiru ko. kenn bañu ko mais la manière de faire moom la ñuy bañ ni ko ñenn ñi di doxale moom la ñuy bañ. moo tax souvent dañu leen di traiter des politiciens lan lañu leen di traiter. et que jëmm ji nga xam ni moo ñu fi toogloo ñu di ko wax muy tonton Omar Sy dafa doon nit koo xam ne dafa am taxawaay ci Mbour. je me rappelle très bien ñun bi ñuy nekk ci nawetaan muy la zone 2 bi ñu koy woowee zone phare c'est parce que dafa amoon un parrain bu ñuy wax monsieur Omar Sy mu nekk le DG de l'OGBS. gis nga à 20 jours suñu final la maillot yi daan ñëw lépp trophée yi daan ñëw décoration ñi nga xam ne ñoo jàpp ci zone bi ñeneen gën lépp ñëw bàyyi. zone Demba Diawara. très bien avec le président Demba Diawara. bi ñu demee ba nga xam ni ay yeneen dugg na ci ba ñu changé président Demba Diawara indi keneen kooka ki nga xam ne moom la langoo ci politique indi ko def koy parrain la ñu neppee dégg zone phare. la ñu noppee dégg zone phare. parce que ki ñu nekkoon suñu parrain muy Omar dafa doon nit koo xam ne dafa bëgg lu rëy. dafa bëgg lu rëy doon un visionnaire. doon un visionnaire moo tax souvent dañuy wax ni njàng du toog ci banc rek ak dajale ak cumuler ay diplôme ak yeneen ak yeneen. jëmm ji toog war na ma lu mat 37 billets de voyage. kon tey ku ko ëpp xam-xam fii ci koñ bi gisuma ko. te pourtant ñi ko ëpp diplôme bari na mais ku ko fépp di xam-xam bariwul. à travers les voyages qu'il a effectué yi mu def partout. moom tamit tonton Omar noonu la. à travers ses relations ak partenaire am ak yi mu def ak yeneen c'est un homme c'est un visionnaire. et que Mbour gi ñu taxaw nii c'est un visionnaire la soxla. mais aussi quelqu'un boo xam ne da nga porter Mbour dans ton cœur. moom la soxla parce que mbir bala nga koy liggéey dafay nekk sa xol. nga bëgg ko mu ñor la ñoŋ la comme tonton Badara ni mu bëggee jumaa ji mu nekk ci xolam boo ko xaroon tey lu tey àggale jumaa ji rek nga ciy fekk. loolu moom ngay mën a dénk nit ko mu liggéey bi nga xam ni moom moo ko war. te kii portam bii kii mooy portam fii nii dafa doon nit koo xam ni koo fi waxal ci koñ bi danaan la gudd na ba mënuma koo tëb gàtt na ba mënuma koo jiit amutuw dik li ñuy wax dik amutuw dik te kii amutuw dik moo nekk un rassembleur mooy ki sàmm bi nga xam ni boo ko joxee mu sàmmal la bëy sàmmal la nag sàmmal la ginaar sàmmal la yépp kii la boo xoolee tey li fi daje ci nit ay responsable ay nitu valeur ay nitu daraja rek ñoo fi daje kenn ku ne boo ko jëloon tey li tax wax ji di gudd mooy kenn ku ne boo ko jëlee bëgg a wax ci moom tey mën nga fee fanaan personne par personne mu ce qui montre que ñëpp ñi fi toog tey ñëw fi ce sont des personnalités moo tax may wax ni qualité moo gën quantité mënoon nañ feesal koñ bi yëpp te qualité bii ñu am tey duñ ko am kon tonton Mbaye ñu ngi lay jaajëfal di la sant di la gërëm sant boo xam ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem parce que yow icône nga ci koñ bi mais icône nga ci Mbour artisan yi tey boo leen jëloon mënuñoo wax ba bàyyi joxuñu ci tonton Mbaye gis nga école bii ci biir dañuy wax jumaa ji mais école bii ci biir jumaa ji dafa am taxawaay bu mu amoon le visionnaire parce que ñun koñ bi dañ fi am le visionnaire dañ fi am un visionnaire am fi un technocrate am fi un architecte am fi un finisseur kii mooy visionnaire bi tonton Badra
kii la ñuy woowee le technocrate kii mooy l'architecte mi ngi nii tonton Djibi le finisseur mooy gouverneur monsieur Bassirou Mbaye ñooñu lañ fi am ñooñu nag boo leen amee ci benn koñ je pense que ñàkkoo dara moo tax suñ koñ bi maanaam dafa doon koñ boo xam dafa mat dafa complet manqué wul dara man boo gisee tey ma doon ndaw loo xam ne ci koñ bi fuñ ma woowee ma sawar dama naan bërit lu ma fekk dama naan bërit di jóg damay sawar a toog ci ñoom parce que la ma cay gagné dama koo xam à travers le seeni parole à travers seen i jëf à travers seen i yeddi saa su ma toogee ci ñoom maa ngi sàcc loo xam ne dinaa ko yóbbu parce que dañ ne ndaw boo bëggee ëllëg nga raw ci say morom day jege mag ña di fekkee fa ñuy waxee di la nettali démb la nga fekkewul di la wax suba di la tracé yoon parce que ñoom tamit ñun mën nañ toog ci suuf mën nañ toog ci kaw étage duñu gis dara ñoom ñu dugg ci suuf ron la ñuy gis ñun duñ ko gis man moo tax ma leen di jege association bii ñu bokk tey regretté wu ma lu ma ci bokk suñu heure bi bu jotee man loo ma yëkkati loolu dama koy yëkkati foo ma dem loolu dama fay dem xam nga lu tax loolu parce que damay sawar xam naa li may xaar te mi ngi ci kee xadi sengoor loo ma yëkkati loolu heure bi ma yëkkati parce que bu tabaski jàllee moom l'entretien bi ñu dee moom meer bu korite jàllee heure bi moom fu ma neex dama fay dem kon suñu koñ bi manqué wul dara kon di gàttal rek di wax ni vraiment tonton Demba produit bi ngeen yor gisuma ko ci Mbour ñi nga xam ni ñoom la àndal vraiment ay homme de valeur lañ ay femme de valeur lañ te gis nañ li muy def bu fekkoon ñëpp danañ ko def tey Mbour décollé na tey boo doon lim biir Màkka li muy yóbbu ci Mbour yaakaar naa xaw ma ko ay famille li muy dimbali ci sutura je pense que di xaw ma ko li nga investissement bi gën a kii nag mooy souvent dañuy wax ni jàpp nit ki di ko may jën jàngal ko nu ñu nappe moo gën te moom noonu lay def parce que man ànduma woon ak moom ci politique mais dégg naa ba taay ay financement ay yoo xam ne extérieur lay jógee mu koy jox ay femmes ñu koy écoulé waat di ci am loo xam ne dañ koy yóbbul seen njaboot te xeebul kenn te musuma dégg tamit wax dëgg yàlla mu defal nit ba pare di ko wax sam papa bi mu feebaree jóge na fii paas fajar dem ba Dakar fekk ji ko fa seeti ko fa sant ko gërëm ko ci taxawaay bi nga xam ne da leen ko doon jàppale marché te keneen ak keneen ku ne mën nañ ko def ñun jeunesse coalition bi fépp fu suñ bët doon xonqee buñ doon dem ci Omar suñu rangooñ fer kon taxawaay bi mu am Mbour je pense que te bu ko neexoon tamit tey politique bi génn na ci bàyyi na bu yàgg dem toog parce que il a les moyens qu'il lui faut am na moyens yi am na dara ji am na relation yi kon lu ko bàyyi ci politique ba léegi je pense que Mbour moo ko ci bàyyi parce que étant un digne fils de Mbour étant un digne fils d'un quartier mënoo toog croiser les bras li nga xam ne bokk nga ci nga koy seetaan muy yàqu gis nga moom laay jël soit di wax ni suñu mag ñii ñu bokkal mbokkoo ay at a ngi nii ñu bëgg a bàyyi mbokkoo ay at a ngi nii saa su ne bu ñu defee assemblée générale ñu ne dañuy bàyyi mën leen doo leen bàyyi parce que woo ngeen ndaw ñi talal ngeen loxo wax ngeen leen dee ngeen leen mais nangu ñoo ñëw li nga xam ne yéen a ko juddul nag xëy na yàllaa leen ko dottoo da ngeen di ànd ak ñun rek ba fii parce que boo leen ko bàyyee mu naax saay loolu tamit moo ci bàyyi Omar munul naax saay kon ñu ngi ñaan ñëpp képp ku fi teew yàlla dimbali la suturaal la defal la jàmm ci weeru koor bi ñuy waxee aussi monsieur Omar yàlla jox ko dëkk bi mu ànd ak ñoom mbay ñi vraiment fañ ko bëgg a yóbbu ak digne fils de Mbour ñu ànd yóbbu ko fa Mbour décollé jëm kanam